non de san koku moy moni manjanda waaw waaw dalu yewat moni manjanda ci ko o jande san waaw waaw l'entrée de moni manjanda ataka jawti de san waaw waaw la face de njana bang nonu borom petite cote waaw waaw moni manjanda ci ko o jande san moni santena l'entrée de moni manjanda waaw waaw jaat kor bu ndios mo nangi nonu waaw waaw jaat kor bu ndios mo waaw waaw raja bu ndios mo ndessan raja bu ndios mo nangi nonu ndessan waaw waaw raja wala mena jaat kor borom ndios mo waaw waaw fay ndaka borom ko ndion siar na la waaw waaw ndessan jaat kor bu ndios mo nangi nonu ndessan